أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب زدني علما. الحمد لله القائل في محكم تنزيله اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi fi teew yëpp ak ñiy dégg ak ñiy déglu kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yal na nu yàlla nangul sunu koor lépp luñ ko ci ñaan yal na nu ko yàlla nangul te mu gën ci ñun bi xurmati xayril mursalin sallallahu alayhi wa sallam. ñuy nuyu waa association bi nga xam ne mooy AJDMK ci njiitu ki nga xam ne mooy président Amadou Ba nga xam ne fa tabarakallah jiite na ko ay at te am naa njort bu rafet ne bu fekkoonte ne jiitewu ko niñ ko bëggee waa association bi ñàkkuñu fulla wala fayda ba di ko fi bàyyi ñuy continuer. kon nag jiiteem gu rafet moo tax mu nekk ci bopp bi ba léegi. kon yàlla gën leen a dooleel, yàlla gën leen a defal jàppandal ci seeni mbir yépp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. muy lu xam ne at mu jot ngeen def ko, daaw ñun ak yéen la woon fii fa tabarakallah ñi fekkewaat ko ren donte ne dafa am conférence bu ñu doon def waaye ngeen mënul ñàkk, il faut rek comme defoon nañ ko daaw fekkee ren rek nañu baaxantal. kon di ñaan yàlla subhanahu wa taala rek lépp luñ fi wax rek yàlla na doon lu xam ne luy jëriñ doomu aadama la. ngeen tànn fi nag ñaari thèmes yu xam ne benn bu ci nekk rek doy na thème. bi ngeen njëkk a tànn mooy liggéey ak nan lañ ko war a rafetalee ak ku yor liggéey noo war a téye liggéey bi ba def ci sa xàq ak ku ñu jox liggéey nga sàgganee ko defoo la ca war yan conséquence moo ci mën a ñëw ak nan la mbir mi di tëddee fa tabarakallahu ak lan mooy solution ci mbir moomu ki nga xam ne yor na liggéey wala tegul liggéey bi fa mu war a tegu bañ bëgg koo joyanti yan mooy solution yi. defe naa loolu mooy premier thème bi, boobu rek dafa doy waxtaan. ndax yàlla subhanahu wa taala dafa fonk liggéey, yàlla dafa fonk liggéey ba tudd ko ci alquranul karim. ndax boo demee suratu tawba aaya bi mu ubbee léegi
ci aaya 105 yàlla li muy wax foofu dafa ne i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu na ngeen dem travail dem leen ngeen liggéey te na ngeen xam ne lépp lu ngeen liggéey man yàlla maa ngi ci teg sama bët Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci teg bëtam te jullit yi yëpp tamit ñu ngi ci teg seen bët kon loolu aaya la boo xam ne bu mat a jàngat la liggéey leen bu ngeen liggéey man yàlla maa ngi ci teg sama bët maanaam li mu bëgg a jàngale mooy liggéey jaamu yàlla la liggéey jaamu yàlla la yàlla daf ci am cëru boppam cër boobu boo ko joxee yàlla rek yàlla gis ci boppam dafa am yonent bi daf ci am cër ndax lu yàlla am cër rek yonent bi mu ngi ci biir wal mu'minuuna nag moo ñëw représenté askan wi yëpp ndax li ngay liggéey yàlla gis ci boppam mooy ne yaa ngi koy sellal li ci yàlla tere yaa ngi koy moytu lim ci digle yaa ngi koy def kooku yàlla da ci am wàll ak yonent bi askan wi nag ñoom wal mu'minoon ñoom ban njëriñ lañ ciy dem ba gis ci seen bopp mooy ne liggéey bu fekkee jaarale nga ko yoon njëriñ ba du yem ci yow kenn njëriñ ba du yem ci yow kenn misaal bi ma lay jox tey mooy ku demee ni al oustaz wala directeur Moussa Mbaye yor benn daara di jàngale jël ay nit ñi nekk fa di jàngale ñu leen di fay yow mi fa nekk di jàngale ñu lay fay bul yaakaar ne liggéey bi pour am xaalis kese la loolu moo ci gën a ndaw nan lay mën a def ba askan wi gis seen bopp ci sa liggéey boobu mooy xale bi boo ko jàngale jox ko éducation bu rafet wan ko ne ko xale bu baax nii la war a yoroo sa moromu baay nii nga war a comporté woo ak moom sa papa ak sa yaay nii nga war a doxale ak ñoom soo demee sa kër nii nga war a jàng sa leçon xale bi topp loolu di ko def kooku su demee dama dem ba ci kanam kum dajal ci mbedd mi di nga xam ne xale bi ku ñu yar la njëriñ boobu muy am nag jëlee ko ci école ba muy dellusiwaat ci askan bi est-ce que dégg nga bu baax li ma wax njëriñ ba ko maître am di jox ci école bi ak conseil yam koy jox mu topp ko mooy topp xale bi ba ëllëg fu xale bi taxaw ak ay moromam di nga xam ne kii ku ñu yar la ci lay toppee nag liñ ko doon sant mu koy def ba bu ëllëgee nag mu mujj taxaw nag nekk njëriñu askan yëpp moo tax yàlla ne liggéey leen rafetal ko ndax li ngeen di liggéey man yàlla dinaa ko gis yonent yàlla Muhammad dina ko gis mu'minoon askan yëpp tamit dinañ gis seen résultat wu liggéey gis sa résultat wu liggéey nag mooy ki nga teg ci kaw yoon ba mu tegee ci kaw yoon bu ëllëgee ku mu jëflante rek kooku résultat wu liggéey bi yegg si na ci moom kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin liggéey ku ko am nanga ko fonk te bañ ko caaxaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci benn xadis mu ne yàlla subhanahu wa taala ahabba ida amila ahadukum an yutqina amalan an yutqina amala aw an yutqinahu nee na yàlla bëgg na képp kuy liggéey nga yor benn liggéey bu mu mën a doon gis nga liggéey bu mu mën a doon la wax nee na bëgg na nga rafetal ko puisque rafetal liggéey mooy tax nga am ëllëg avancement ci sa liggéey ak liggéey bu mu mën a doon nag rafetal ga mooy tax nga am ci ëllëg continuer ak say client bu fekkente ne yow tey da nga nekk tailleur di ñaw waaye ci bu leen indil nga dagg ko dagg boo xam ne borom du ci kontaan wala nga ñawal ko ay wëñ yoo xam ne moom du ko neex kooku bu ëllëgee su demee est-ce que dina la indil ci ñaw du la indil ki la jox yow nga xam ne da nga nekk maçon nit ki jox la këram nga dem yàq plan bi defar loo ko finition bu baax
su ëllëgee kooku est ce que dina la boole ak beneen client du ko def lu tax parce que fa nga jaar ak moom moo tax danaan kii bu ëllëgee su ma ko booleel tamit du kontaan kon nag yow commencé nga yàq sa liggéey di nga dem ba mu yàgg dootu la gis client nga naan waa man temps yi dama commencé dem di ñaan lu di fay sa xaalis da fekk na yow yaa sa bopp wala bi nit mooy boppam dina dem ba mu yàgg mu tëju yaakaar ne dañ koo tëj wala yaakaar ne wërsëgam dafa jeex fekk moom moo tëj boppam ndax la muy def tegu ko ci kaw yoon kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kuy liggéey na nga rafetal li ngay liggéey mooy tax bu ëllëgee nga mun ci gis sa bopp tant que doomu aadama yi ñu ngi ciy gis seen bopp ci sa liggéey rek ngay continuer di ci gis sa liggéey nee nañu dafa am benn waay bu mos a ñëw ci Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu di ko ñaanlu ne ko man dama bëggoon nga ñaanal ma bayre ndax daal gis naa ne sama njaay day lamb rek mu ne ko tàllalal sa loxo ma ñaanal la mu tàllal loxo yi mu ne ko dil jaay lu ñëpp bëgg te di ko yombal tëf xoolal li mu ko wax dil jaay lu nit ñi bëgg te ngay yombal prix ba kooku marchandise du taxaw sa loxo li nit ñi bëgg moom ngay jaay te seeraloo ko loo indi mu jeex waaye bu fekkee da nga indi li nit ñi bëgg ba pare nga teg laxas ci jaan ku ñëw waxaale wër bëgg na ko waaye mënu ci la nga wax day dem bàyyi la ko bu yàggee nga nga ne man damaa fekk na yow yaa teg ci mbir mi loo xam ne waruloo ko ci teg kon nag liggéey ku ko yor ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nang ko rafetal moo la ci jox njëriñ ahamiyatul amal fil islam léegi nag ñu xool islam nan la gisee liggéey fan la ko islam teg gis nga ñun suñu diine ji wallahi ñun ñoo ko réere waaye lépp a ngi ci biir te jàngale na lépp leeral na lépp qaala allahu taala man amila salihan fa li nafsih wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid gis nga aaya bi mooy tekk li ma la wax léegi yàlla nee na ku def lu baax ku liggéey lu baax xamal ne yaa ko moom waaye fekkee li ngay liggéey tamit du lu baax xamal ne tamit yaa ko moom man yàlla duma tooñ kenn loolu tey boo ko doon tekki da nga ne yow mi nga xam ne da ngay liggéey li ngay liggéey nga teg ko ci yoon di defaral nit ñi lu baax gis nga lu baax loolu ngay def ak liggéey boobu ngay def fali nafsika moo lay avancer toujours rek koo liggéeyal bu ëllëgee fu mu mën a dëkk bu gisee ci laa danaan ko xaar ba boolale ak sama defaraloon ndax kooku de liggéeyam set na liggéeyam baax na loolu ruqe client yi lay jóge fu nekk di ñëw ci yow di la jox ay liggéey kooku mooy man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha yow miy def liggéey di ko def liggéey bu bon liggéey bu xam ne jaarul ci yoon tegoo ko ci yoon condition yi ñu la wax doo ko def bu yàggee client yëpp daw la loolu mooy wa man asaa fa alayha parce que li nga doon def ci lu bon mooy wëlbati ko ak sa kaw nit ñi di la fi bàyyi yàlla ne wa ma rabbuka bi zallamin lil abid man yàlla du ma tooñ kenn ku xam ne say mbir mu ngi doon dox mu ngi doon jaar yoon nga dem mu yàgg gisatoo mu jaar yoon wala mu tegu ci kaw yoon gestuwaatal xool ndax da nga teggi sa tànk fu nga tegoon yàlla ne du tooñ kenn de yaa ngi jaay ci bitik yor marchandise mu xam ne dafa varié nga defe naa mun nga nax nit ñi di leen ko jaay sunguf meew rek bu varié bu xam ne dafa daj dafa passé rek boo ko joxee bu ko sottee ci ndox bu tàng bu yëngale rek du seey kooku bu ëllëgee bu soxlaa meew est-ce que dina ñëw jënd ci yow bu yónnee xale daraan ko demal ma ci bitigu diw donte la yéen a denn sax lu tax parce que la nga ko jaay baaxul kon wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid ustaz fa tabarakallah kon inna al amala fi l islami laysa muhimmatuhu al wahida kasb al mal wa jam' al infaq ala al iyal bu ñu demee ci l'islam liggéey doonu ne mooy pour nga dem xëy wàcc ñu fay la nga jël xaalis ba dundale sa njaboot loolu moo ci gën a ndaw ci liggéey
xëy wàcc weer bi dee ñi fay la nga jël joxe sa dépense sa njaboot lekk ba suur loolu moo gën a néew ci liggéey ndax liggéey passé na foofu di wéy bal inna lahu min al ahamiya ma yazid hatta ala ibadati nawafil liggéey romb na foofu ëpp na loolu fa inna al amal huwa kullu ma yaqumu bihi al insanu min juhdin badaniyin kal bina aw zihniyin kal qada wa yaudu bin nafs al mali aw al manfaa al maanawiya suñu waxee liggéey mooy lan mooy lépp lu xam ne doomu aadama dina xëy di ko def muy lu xam ne benn ñaari xeet moo am benn muy liggéey boo xam ne doole lañ koy defee lu demee ni liggéeyu maçon tabax lu demee ni yenu ay bagage lu demee ni yëkkati ay xeer yooyu yëpp liggéey la waaye doole moo koy def am beneen liggéey boo xam ne nag moom bopp moo koy def xel lu demee ni atte lu demee ni médecin ba nga xam ne mu ngi tëral doomu aadama bi ci taaba bi fas yéene xotti yaramam génne la nekk sa biir ba kooku du doole moo koy def waaye bopp moo koy def xel moo koy def ak liggéey bi nga xam ne nag ñaari ñooy bokk di ko def muy xel ak doole yow mi nga xam ne yaa ngi ca école ba jël xale bu ndaw bu xam ne ni xamul dara nga fas yéene ubbi xelam am loo ci dugal bàyyi ko ca biir kooku ñaari ngay boole il faut di nga sonn sa yaram di nga sonn tamit ci sa xel parce que saa bu ngeen wàccee dem seen kër bu guddee yaa ngi ci exercice yi dafa na Amadou mun na seede loolu yaa ngi ci exercice yi yaa ngi ci préparation ëllëg su ma demee classe fan laay mën a jaar élèves yi ba lu ma leen expliquer ñu gaa ko comprendre ci ngay nekk ba mu guddi boo yeewoo boo xëyee garduwaat say bagage delluwaat ci classe ba kon loolu tamit xeet la ci liggéey yi waaye benn bu ci nekk rek borom bu ci bëgg avancé na ko sellal i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun nee naa la liggéey du pour am xaalis kese waaye dafa boole ay mbir ñetti point mu ngi ci benn mooy ibadatun liggéey jaamu yàlla la premièrement liggéey jaamu yàlla la kasbu rizqi liggéey dañ koy def tamit pour nga am loo dundale sa njaboot am wërsëgu doole ko ñetteel bi mooy tahqiqul amni al ijtimaai mooy liggéey day jox sécurité population bu njëkk bi mooy jaamu yàlla gi nit bu fekkente ne da ngaa bëgg a jël am looy dundale sa njaboot loolu ngay uti de ko li dundale sa njaboot jaamu yàlla gu rëy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn xadis bu mu wax mu ne am na ci bàkkaar yoo xam ne julli mënu koo effacé koor mënu koo effacé aj màkk mënu koo effacé ñu ne ko lan moo ko mën a effacé mu ne nga fay takk sa dàll fas yéene ñafe ji uti loo ñëw dundalee sa njaboot allahu akbar kon liggéey foor na kon bu ñu ndawal bu ñu tuuti liggéey sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nit la woon ko xam ne bu mos a dajeeg doomu aadama jox la loxo sa loxo dëgër mu commencé kontaan di muñ di la xool ca kaw mu ne ndax liggéeykat loxoom day dëgër mu ne ndax yow nekkuloo nit ku ñàkk jom da ngay ñaxe di liggéey ngir am loo dundee loo suturloo da lay sopp teg la ci kaw waaye nee na saa bu nuyoo nit yéegal ko ca kaw laajte ñu ne ndax kii am na xirfa ñu ne ko amul nee na ma wàccee samay bët xam ne ndekete kooku ku suufe la xool leen loolu Umar ibn al-Khattab ki nga xam ne mooy saalisu xulafaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy troisième xalifa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nim fonke woon liggéey
ndax nee nañu am na benn waay bu xam ne da daan tëju rek ci néeg bi di jaamu yàlla wala ci jàkka ji bés Seydina Omar laajte ne waaw diw mi moom kan moo koy dundal ñu ne ko benn rakkam bi de moo koy dundal kooku mooy liggéey mooy jox dépense kër gi Omar ne diw moomu de rakkam boobu dem di liggéey moo ko gën ndax lan moom mooy dem di ñafe yi di indil waa kër gi ñuy dund kon liggéey am na solo de bu kenn caaxaani sa liggéey ku am liggéey na nga ko jàpp te nga forek ko te nga teg ko ci kaw yoon ak liggéey bu mën a doon nag ci liggéey yu dagan yi beneen bi ñaareel bi nee naa la mooy kasbu rizq da nga koy liggéey pour nga mën a am koom-koom te loolu yàlla subhanahu wa taala mu wax ne fabtagu inda allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu yàlla nee na da ngeen dem ngeen sàkku ji wërsëg dem leen ngeen sàkku ji wërsëg ci yàlla subhanahu wa taala te ngeen jaamu ko te ngeen sant ko gërëm ko lu mu leen jox ngeen gërëm ko gis nga Seydina Umar ibn al-Khattab dafa mas a toog benn bés mu dajale saxaaba yi bi ñu dajee mu ne leen bu ma fi gisati kenn nga toog fii naan allahumma urzuqni allahumma dem leen ngeen liggéey bu ma fi gisati kenn muy toog naan yàlla nag ma wërsëgal li yàlla nag ma wërsëgal mu ne ndax inna samaa la tumtiru zahaban wala fidda mun leen gis ngeen asamaan si du mos a xëy di taw or ak xaalis mu ne yàlla dafa jël wërsëgu jaam yi ñenn ñi seeni wërsëg yàlla dafa jël jaarale ko ci ay jaam waaye doonu ne yàlla ji day wàcce wërsëg bi ci kaw muy wàcc ci suuf ngay for sa wërsëg kenn ku ne sa wërsëg dafay am fu ko yàlla di jaarale mooy kan yow mi nga xam ne da nga nekk ca bureau ba di liggéey ñi di la fay sa wërsëg yàlla mu ngi ko jaarale ci sa patron fa tabarakallah mu mel ni imam ñëw na imam Sow ñu ngi lay tatagal bu baax a baax di la dal aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf bismillah tafadal bismillah kontaan insha Allah alhamdulillah alhamdulillah masha Allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne waqiril kabira warxami saxira talqani gadan nee na képp ku xam ne boo gisee xale bu ndaw dañ koy yërëm am ci moom yërmande boo gisee kilifa dañ koy jox respect nee na bu ëllëgee maag yow ñooy bokk kër aljanna kon nag rawatina far nga nekk mag ba pare nekk imam kon fa tabarakallah ñu ngi lay dalal imam bu baax a baax di la tatagal fa tabarakallah Seydina Umar ibn al-Khattab mu ne dafa dajale saxaaba yi ñu toog mu ne leen bu ma gisati kenn toog fi naan allahumma urzuqni dem leen ngeen liggéey ndax inna samaa la tumtiru dahaban wala fidda asamaan du toog bay taw or wala muy taw xaalis wala muy taw ceeb déedéet da ngay dem nga liggéey mu ne ndax yàlla dafa jël wërsëgu jaam yi jaarale ko ci seeni moroomu jaam yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey tey ci bureau bi ñi di la fay salaire sa wërsëg yàlla mu ngi ko jaarale ci sa patron boobu yàlla joxul la ko directement de waaye dafa am fu mu ko jaarale ba mu yegg ci yow nga weccee nga joxe sa doole joxe sa kàttan joxe sa xam-xam ñu jox la ak tuut kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mu ne soo bëggee nekk ci gën a riche ci kaw adduna soo bëggee nekk ki nga xam ne yaay ëpp alal ci kaw adduna ñu ne ko mu ne li la yàlla sédd jox la ko na nga ko doyloo alqanaatu maalun la tanfat yàlla lim la sédd nee na nga jël loolu te nga doyloo ko boo ko defee rek nee na yaa gën a riche ci kaw suuf parce que ñàkkatoo dara li la yàlla jox nga xam ne yow junne nga tolloon
junne boobu bu la ko yàlla joxe mën nga ci dépenser ñaar téeméer nga ci jënd def sa dépense la ca def nga jënd ci sa goro wala sa li ngay jëfandikoo nga am ci weccet bu fekkee da nga bëgg a diir mbagg ki nga xam ne 25000 lay dépenser par jour est-ce que doo am problème da ngay am problème bu ngande dafa am bés sama benn patron bu xam ne dama nekkoon ak moom muy ku siiw ku nit ñi xam fii ku xam ne macha allah li ko yàlla jox ci teraanga adduna bari na lool waa Louga la ñu bari xam nañ ko su ma waxoon turam mën naa wax ne ñi ci sant ñëpp dinañ ko xam wala ñi ci ëpp dinañ ko xam dama jaar ci ay loxoom def ci moom juróom-benni at ba ñu bari sax dañ yaakaaroon ne man doomam laa ba keroog bu may dem bitim réew sax këram laa déparé dem ndax moom daf ma bëggoon te yàlla tax bi ma nekkee xale bu ndaw di jàng ci la wax sama tonton ne ko kii dama bëgg nga sédd ma ko mu ne ko kii day jàng bàyyil ba mu pare waaye ba nga xamee ne dem na ba mënatu koo muñ ba mu yegg ci benn âge bi ci la ma woolu ma ñëw def naa këram juróom-benn at fii ci Almadi ku siiw la ku ñëpp xam benn bés dañu toog man ak moom guddi di waxtaan fekk dañ daan ànd fu nekk ay ndimbal yi mu daan def waa Jolof la xam naa sax léegi ngeen xam ko daraan yëkkati ay millions teg sama loxo jox ma ne ma demal nga jëndi ay ravitaillement di ko séddale foofu su ma demee Daara Jolof laa di ko wàcc jënd fa ay millions ci suukar ak ceeb ak dëwlin séddale foofu ay mbokkam ba ñu ñëpp daj dëkk yu wër Daara jógee fa dem Linguère moom tamit naka noonu waaye bés dañoo toog guddi mu ne ma ñun de nit ñi ñu ngi yaakaar ne ñun ci aljana la ñuy dëkk ci aljana la ñuy dund ndax suñu oto yu rafet yi suñu kër yu rafet yi ma ne ko waaw mu ne ma ñun nag ñoo gën a sonn ci doomu aadama yi moom waxal lii ku xam ne milliardaire la wala multimilliardaire ñun ñoo gën a sonn ci nit ñi ma ne ko lu tax mu ne parce que ñun chaque jour ñu ngi ci ay problème suñu alal mu ngi tasaaroo ñee ñi ngi yàq ñee ñi ngi sàcc yaa ngi dem chaque jour yaa ngi tribunal kooku doo mën a correct sa xel du mën a dal foo toll yaa ngi ci ay xalaat ci nit xel rek mooy nit chaque jour yaa ngi am procès boo xam ne ni yaa ngi ci war a dem wala sa avocat war ci dem mu ne ma kon yéen a ñu dàq dundi ndax mën ngeen a dem ci mboolo yi ku ne mën ngeen fa taxaw te ñun mënuñ loolu te li mu wax dëgg la ñoom daanuñ nelaw guddi mooy seen bëccëg fajar lay tëdd ba 2 heures mu jóg ay kursum guddi la koy lijjanti ay téléphone am guddi la koy lijjanti xew du xew yëpp la mën a teew kon nag loolu yow mi nga xam ne yàlla may na la liberté bu xam ne nga nekk picc mu xam ne fu la neex bànqaas fu la neex naaw dal ci beneen bi est-ce que mën na yem ak picc bi ñu tëj ci kaaf mënul yem liberté dafa neex dafa baax ci doomu aadama kon nag nit ki li la yàlla may na la loolu doy nga nekk ci gën a riche ci kaw suuf waaye saa boo demee ba li la yàlla may nga di ko xeet di dañu guddeeg bëccëg di nga dem ba dugg ci kàmb goo xam ne doo ci mën a génn ndax gaa yi dañuy wax naan alal duñ ko liggéey dañ koy lijjanti waaye benn waay nee na képp ku koy lijjanti tamit di nga mos a lëj ba ñu di dal lijjanti loolu mooy dëgg alal duñ ko liggéey dañ koy lijjanti koo dégg mu wax rek tappalekat la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wërsëg bi gën ci wërsëg yi mooy bi nga xam ne yaa ko liggéey ci sa loxo nee na ñam bi gën ci ñam yi nga jox ko sa njaboot nee na mooy ñam bi nga xam ne yaa ko ñàkk ci sa loxo yonent bi nee na boobu moo ci gën mu ne al yadul ulya afdal min yadi sufla nga nekk kuy joxe toujours nee na yow yaay gën ki nga xam ne moom laaj rek lay def kon yonent bi dafa bëggoon liggéey dafa am benn bés benn saxaabi yu
comme ni nga xamee ne léeg-léeg dañuy julli ci jàkka ji ba si yàgg rek nga gis ku taxaw ci buntu bi daan ku néew doole di sàkku lu ma yóbbu ci njaboot ga am benn waay di ko def yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy woo mu ñëw mu ne ko mu jël ut benn sémmiñ jox ko nee ko demal nga taxani demal ci àll ba nga indil ma sow yu mat waa ji dem taxan matt mu bëri dajale ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saam ko jaay ko muy xaalis bu bëri mu jël xaalis ba teg ko ci loxo waa ji ne ko li an yaxuda ahadukum hablahu tumma zahaba fa yati bi xuzmati xatabin fa yabiuha fa yakufa allahu biha wajhu xayrun lahu min an yasala annas aatahu aw manaahu oustaz du noonu yonte bi nee leen gis nga nit dafa war a am métier nga xëy jël sa buum gi dem ci àll ba taxani yenu ko ci sa ginnaaw gi sonn nga ñëw jaay ko muy ay dërëm nga jël ko faje ko sa soxla moo gën téeméeri junne yoon ngay dem di tàllal loxo moo xam ñi ngay tàllal loxo jox nañ la wala jéppi nañ la ba joxuñ la kon nit dafa war a jéem a effacer loolu ci xelam léegi nag Sénégal bu ngeen xoolee dañ ko def métier moo xam ne moo dàq ci métier yi wallahi boo nekkee ci place minute bu nekk di nga gis ponkal mu xam ne bu ngeen doon course yéen ñaar moo lay raw ñëw naan damay sàkku ndimbal mais lu ko tere dem jéem a wuti liggéey nit boo sabab loo yàlla dana la jox xam nañ ko xam ne dafa am ngant pour liggéey xam nañ ko xam ne dafa am tawat xam nañ ko xam ne dafa wéradi waaye ponkal mu dara jotul taxaw di wër nit ñi di leen laaj te ñi ci gën a bëri laaj yi ñuy laaj sax tappale lañ koy def bërki démb rek benn waay ñëw na taxaw sama buntu place nuyu ma bi ma nuyoo wax ak man am comme yaakaar ne kooku mooy sama sëriñ commencé dugg ak man ci loolu ba mu yàgg mu daal di nag indi soxlaam man de damaa war a dem dëkk sàngam léegi sama benn papa daal moo fa doon jógee doon ñëw Dakar rek waroon dëru daanu benn oto ñëw jaar ci kaw mu dee sama yaay woo ma ne ma léegi lu mu gën a gaaw rek na nga dem na nga gaaw ñëw te man su mu ne yoruma xaalis ma ne xaaral ma dem ci mbokk taalibe yi lijjanti lu ma ñëwee ma yëkkati la ma yëkkati jox ko mu dem waaye man xam naa ne yàlla xamal na ma ne ci li mu wax du dëgg parce que luy dëgg bu ko nit ki di wax boo ko xoolee da nga xam ne ci li muy wax dëgg la waaye lu dul dëgg parce que choc bu demee noonu bu amee day feeñ ci nit ki munu koo waxee nii rek waaye man ba mu ñëwee tudduma sëriñ bi wax tontu ma ko ni mu cuqaat tuddaat laa xam ne kii am na lu mu bëgg parce que dañuy seet la nga gën a bëgg ñu jaar la fa pour nax la fekk na kooku moom est ce que man nax na ma mais boppam la nax kon nit ñi bëgg lu yomb nañ ko moytu képp kuy ndaw loo mën ci liggéey nañ ko def te tamit liggéey boo nekk loo mën ci def ko mu rafet mu sell nañ ko def loolu rek mooy doon suñu njëriñ mooy doon suñu avancement te loolu la ñu lislaam digal wax naa leen ko léegi ci xadis bi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ma akala ahadun minkum taaman fi dunya xayrun lahu min an yakula min amali yadi ñam bi gën ci bi nga xam ne doomu aadama da koy lekk ci àdduna dégg nga ni mu ko waxee ñam bi gën ci àdduna te doomu aadama di ko lekk mooy ñam bi nga xam ne yaa ko ñafe ci sa loxo loolu lu leer la kon nag nañu ñafe yi yonente bi alayhimu salaatu wasalaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi représenté yàlla doon dox mission wu yàlla dañoo amoon ay métier te loolu alquran moo ñu ko wax ak seen maqaama yu kawe ak seeni daraja yëpp te loolu dañ doon liggéey dañ doon ñafe ku demee ni yonente yàlla yusuf alayhi salaam moom alquran moo ñu wax ne dafa ne woon yàlla ij'aluni ala xazain al ard ij'alni ala xazain al ard moom dafa ne woon nañ ko yóbbu ca magasin ba mu yor dund bi di liggéey
maanaam moom économiste la woon ndax jamono bi mu ñëwee dafa am xiif bu tax bu amoon 7 ans yoo xam ne nii dinañ am waaye yeneen 7 ans yi ci nekk yëpp décor lay doon léegi nag xam na ne loolu il faut ñu lijjanti ko ci 7 ans yi nga xam ne ci lay koom-koom bi amee ci la ñuy lijjantee 7 ans yii ñëw te xam ne koom-koom bi ci am mu ne la loolu man maa koy gérer ci la ne jox leen ma ministère bi nga xam ne moo yor affaire économique ak social ma yor waaye bañ ko dénkee taxaw na ci taxawaay boo xam ne juróom-ñaari xiif yi ba mu ñëwee kenn santiru ko ndax économie ba nga xam ne def na ko ci juróom-ñaari at yu am yi ba juróom-ñaari at yu ñàkk yi ñëwee kenn yëgu ko ndax liggéey bu rafet ba mu ci def kon nit buñ la santee liggéey buñ la joxee poste nang ko dox ba mu rafet ba bu ëllëgee boo fa jógee kuñ fa teg sax day siit ndax est-ce que li ci diw defoon man dinaa ko fi mën a def est-ce que diw lim fi réalisé est-ce que Amadou bi mu yoree association ba léegi lim fi def ci ay réalisation man su ma ko yoree est-ce que ëllëg dinaa mën a yegg ci moom nit foofu lay xoolee foofu lay ndamoo parce que mooy tax ëllëg nga mën a yëkkati sa tànk ne lim defoon de danaa ko def ba teg ci lu ëpp lim defoon bu ko defee nag loolu mooy tax mbir di màgg waaye ñu jox la mbir mu arrière kala ko joxoon sax da lay jépp kon loolu nit ku nekk war na ko bàyyi xel yonent yàlla Daawuda alayhi salaam da doon liggéey moom yàlla moo wax ne wa allamnaahu sanaata labuusi moom ab tëgg la woon danaan tëgg di defar ay mbubbu koŋ mbubbu weñ mooy boo am na film tubaab yoo xam ne boo ko seetaan da gis ay mbubb yoo xam ne weñ lay doon yoo xam ne buñ la jamee fett du dugg flèche buñ la jamee dóore jaas du dugg ndax kii bi yëpp fer lay doon moom yàlla nee na maa ko jàngaloon loolu luñ koy defee moom la daan liggéey di ko jaay gaa yi dem di xare ji di ñëw di ko jënd mu jël di ko dundee ci njabootam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan toog bu mu yàgg mu ne yonent yàlla Daawuda dama ko fan ndax moom li mu doon dundee ñaqu loxoom ci la daan dundee ci la daan dundale njabootam kon loolu lu tax yonent bi di ko wax ak yonent yi ci jaar yëpp maanaam dafa bëgg wan nit ki ne nit ki dem di ñaq di dundee dafa gën ci moom kilifa diine yi fii dégg nii yëpp waxuma yu léegi de waaye yu njëkk yi koo ci xamoon lan la defoon mooy dafa dem ba ci digg àll ba mu ñaan buur ñu may ko fa àll bu yaatu mu gor ko yor fa ay ndongom di leen yar ci diine ñuy liggéey di dundee loolu lañ doon def waaye yu léegi nag moom ñi ci gën a bëri ñoom ay passeport diplomate la ñuy wut di dem bitim réew di noos loolu moom ku nekk xam na ko man xam naa ci dara ndax daan nañ ma fekk fa ma nekk te dem na ba ñoom bu ñu ñëwaan sax da ngay gis moodu moodu yi di leen daw wallahi day nga daan gis sëriñ bu xëcc walisam di ñëw gaa yi di daw di ko làqatu parce que kenn ku yëkk rek ne sama addiya maam laay laaj gaa yi dugg ci kër yi dajale jox la boo leen di ñaanal sax est-ce que Fatiha ba dara yedd yàkkamte nga ngërëm ba tofle leen xëccaal sa wali seeti keneen ndax dañuy njëkkante surtout été bu été jotee nag da ngay gis dañuy fekkante ci kër gi waaye daan nañ dem ba mu yàgg affaire bi du neex ndax bu gaa yi neexlewul ñoom duñ mën a neexle waaye boo dégloo seen waxtaan ndeysaan da ngay xam ne ñoom tamit neexlewul parce que xam nañ ne daal affaire yi ni gaa yi doon joxe wàññeeku na te nga jógee Sénégal ba fii ñëw affaire yi duunul loolu dara métti ci ñoom kon nag li gën mooy seen maam yi lañ defoon dem dagg ay tool nekk ci àll ba di liggéey di jaamu yàlla di jubbante doomu aadama yi wallahi loolu dara gënu ko kon nag bu ñu bëggee Sénégal avancé bu ñu bëggee Sénégal dem ci kanam faw ñu takk liggéey ñu liggéey mënul ñàkk te tamit liggéey ñu faw ñu rafetal ko liggéey boo rafetalul du baax liggéey boo ñaawal waxoon naa ne ko i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu kon nag nañu góorgóorlu ci liggéey yi te bàyyi ko xel bu baax fa tabarakallah yonent yi daal kenn ku nekk li mu doon ndamoo mooy fexe ba la ngay liggéey
nga mun ko jël di ko dundale gi sa njaboot. barki démb dafa am benn waay bu ma nettalil benn xisal nee na benn xaritam moo doon am fu muy dem romb benn waay ci poubelle bi muy jël ci ñam yi nga xam ne moom lañ sànni foofu ci biir poubelle bi di ko lekk. ki mu ko nettalil xaritam moo dund loolu. waa ji doful waaye ci biir poubelle bi lay jël di tibb ceeb bi ñu sotti foofu di lekk. waa ji romb ko mu ne ko ah sëñ bi kaay xewlu waay nee na sama xarit bi ne ko ah baax na mu ne ko ñëwul waay mu ne ko baax na mu ne ko ah neexul de waaye lew na de neexul de waaye lew na. nee na nag waa ji baat boobu ngóor tuuti wax ko nag daf ko travail bu baax neexul waaye lew na parce que moom jëlul yëfu jàmbur lu kenn soxlaatul moom la jël di ko dundee. te am na tey ñu xam ne ay doomu aadama ñooy dajale seen alal nga jël yëpp yow kenn dem di ko dundalee ci sa njaboot. la ngay jël alalu jàmbur ñàkku jàmbur yi nga jël yow kenn dem di ko dundalee ci sa njaboot dajale ay milliards ci compte bancaire yi loolu ngay dundalee sa njaboot est-ce que du poson est-ce que lew na. moo tax mu ne moom lam am moom neexul waaye lew na. kon kooku bu fekkee dof la tamit ñun ñoo ko jàppee dof waaye du dof. kon nit ki da nga fexe li nga am ak lu mu néew nga fexe mu lew ci yow. waaye boo ko deful dund bu gàtt bi wallahi mën ngaa lekk ba sa koll ne nii waaye da ngay xëy rek ñu gas biir suuf si dugal la ci bu boobaa nag ñooy def ak yàlla. te nee noon wa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara. lu mu néew yëpp jàmbur boo ko jëlee lu mu néew yàlla ne yow mal xiyam daañu ko rek leen mën a jox. kon nag ñi nga xam ne dañ leen di fal jox leen ndomba tànk te bañ leen koy jox amuñoon paasu taxi at yi néew nga dégg ñu leen di compter ay milliards te seeni salaire boo doon calculer seeni salaire bañ dalee liggéey avant ñu leen di fal ba fi ñu faloo mënuñ ci am sax benn milliard ñu leen di compter ay milliards ñooñu fu ñu jëm. est-ce que Sénégal dina dem? il faut xalaat yooyu ñu génne ko ci xel yi pour ñu mën a avancer. kon liggéey dafa wóor nañu fexe am liggéey fexe am métier wallahi moo gën a wóor. yonent yàlla Zakariya Muslim nee na yonent yàlla Zakariya moom ci ay bant la doon liggéey. najjar bu ñu waxee najjar mooy comme menuisier yi moom da daan defar ay lalak ay armoire comme li ñu tolloon ñun ci jamono moom menuisier la woon. ay bant la daan yett di ko jaay di ko dundale ay njabootam. kon ñoom bu fekkee ñoo dem ba am métier rawatina ñun nag léegi da ngay jàng diggante Fatiha ak Falaq ak Naas rek dem ut nga dem kurus kaalawu ut sa cartable dugg biir dëkk bi di rajaxe. wallahi loolu moo am wala boog amul bay loolu moo fi am. li ma gën a yéem nag da ngay gis ku xam ne boo ko laajoon faratay julli mënul la koo wax ba pare dem jël turu oustaz kaalawoo ko. boo ko wooyee man la oustaz diw buy présenté wu sax man la oustaz diw. loolu responsabilité bu ko gën a rëy te yow benn masala buñ la ko laajoon mënuloo ko teg nga bëgg a dem jël garaat boo xam ne nii du sa garaat di ko capp di ko mbubboo. est-ce que kooku bu yoon dalee kawam mbaa du doy waar? demal police wala gendarmerie wala feneen nga gis ku xam ne ab auxiliaire la wala ku xam ne kuy daa commencé rek la dem naan man la colonel diw. kooku bés bu ay kilifaam yegg ci dañuy rëq ndigam. nit dafa war a seet na mu toll. gis nga bëgg garaat bu rëy bëgg tur wu rëy jarul yenn yi man la oustaz diw man la alaaji diw guddal sa tur guddal lu nekk nga ñëw yokk ko ca wallahi jaru ko. moom la sëñ Abdoul Aziz Dabakh daan wax mu ne nettali waxi jàmbur wallahi jarul dagg kaala. ku xam ne yow bi nga toogee ba léegi diw nee na rek nga fiy wax jooju ngay nettali sax ngay dem di dagg kaalaw di kaalawu yaa ngi ci erreur. nit ku nekk na xam niveau mu yegg mu jeex. waaye daal am na ñu bëri ñu xam ne ñu ngi koy dund fi mu toll ni moo ñu tardeel dañ ko bàyyi. kon fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin
loolu lu am solo la pour ñu xam ko ni ma la ko waxee léegi rek ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ni mu bëggee woon doomu aadama buy jafe gëm ko lool loolu bu fekkonte ne tey ñun tey jàngaleen boobu la ñu continuer ba léegi kon islam mooy nekk ci kanam l'islam mooy nekk ci kanam beneen troisième point bi te imam ñëw na imam Mbengue macha allah ki nga xam ne mooy borom daara ji moom lañ doon xaar ñun lañ ko fi nekkalaale woon rek yegg na léegi ahlan wa sahlan ya imam fa tabarakallah tant bi rafetoon na waaye gën naa rafet ndax ay ndaw bu ñu nekkee ci mbir ba ay mag fekk leen ca seen xel war naa gën a dal ndax mag mu xam ne dara jaaratul digganteem ak boroomam yaakaar naa ne ay caaxaan dootu ko jege fenn kon lii nag wane na ne li ngeen di def nii mooy li yàlla bëgg subhanahu wa taala fa tabarakallah kon ñu yeggali point bi rek te jox imam ak ñu mu àndal ñu continuer waxtaan bi insha allahu taala ndax koor gi dafa xat bi ñuy tëjee rek mooy nee nañ leen woon liggéey day jox sécurité askan bi gis nga tey ndaw yi nga xam ne ñooy wër di agressé ndaw yi nga xam ne ñooy wër di tëb di dugg ci këru jàmbur yi di jël seen alal ndaw yi nga xam ne ñooy jóg di jël gaal di jël bateau di dugg ci géej gi di ci dee loolu yëpp dafa am cause bu xam ne moo ko waral muy lan koo ci laaj danaan dama bëgg am lu ma terale samay waajur teraanga nag mu ngi nekk ci lan liggéey ku bëgg am teraanga adduna dafa war a liggéey ku bëgg am njëggalal àllaaxira ak yërmande àllaaxira dafa war a jaamu yàlla ñaar yooyu mënuñu tàqalikoo moo tax mag ñi toujours dañ naan liggéey ak jaamu yàlla parce que huma taw amaanin laa yatafarraqaan mënuñu tàqalikoo ay seex lañ mënuñu tàqalikoo liggéey ak jaamu yàlla boo bëggee am teraanga adduna fa alayka bil amal wa in aradta maghfirata al qiyama fa alayka bi ibadatillahi subhanahu wa taala kon ñaar yooyu mënuñu tàqalikoo donc nag ñi nga xam ne dañuy wër di jël yëfu jàmbur yi mooy ñi nga xam ne dañoo wër liggéey amuñu liggéey dama dem ba seen xel yàqu ñu bëgg am bëgg a tedd di jël yëfu jàmbur waaye gis nga ñooñu buñ leen naxtaanoon kenn ku nekk ñu fexe ba amal la poste liggéey bu baax weer dee nga fayee ko salaire bu baax yàlla xam ne dootuloo tal sax di dem ci grand place wala ngay guddee tëdd parce que chaque jour yaa ngi xalaat ne xaaral ma dem tëddi balaa maa biddal na damaa war a xëy liggéey kon liggéey dafa baax ci askan day jox sécurité askan waaye bépp askan boo gis mu def ginnaaw ci liggéey wallahi askan bu torox lay doon day torox ci àdduna te tamit àllaaxira bu amul sens day torox kon nag di leen dénk yéen ndaw yi képp ko xam ne jox nañ la liggéey na nga fonk liggéey ba téye ko bu baax ndax ba ngay dem di wëri liggéey bi dangaa dem yóbbu say këyit wala say diplôme ñu ne mën nga nangam jàng nga nangam def nga stage place nangam ba ñu am confiance ne yow lii ñu lay jox war nga ko mën a doxal doo yem ci loolu de lan ngay tëjee sa CV da nga naan yow da nga am disponibilité pour liggéey yow da nga nekk nit ko xam ne ku sawar nga da nga nekk nit ko xam ne amuloo caaxaan di nga jël daal say affaire yu rafetal moom ngay tëjee sa CV pour que ki nga koy jox bu ko liire rek mën ci d'accord yow nag yooyu nga joxe ñu xool ko ba accepté ko yëkkati place jox la keroog ba yëkkati place bi jox la nga nekk fa war a liggéey la nga signé woon ci contrat bi ngay dem def leneen lu la neex wallahi xaq la joo xam ne yow mal xiyaam da nga koy lay su borom xaq la joo xam ne da nga koy dërëm buñ la joxay yelloo ko loolu day nekk loo xam ne sa diggante ak sa borom di nga ko layoo parce que alalu jàmbur nga jël da ngay gis ko xam ne day yóbbu CV am ba ñu jël ko embauché ko bu commencé liggéey rek
nga gis mu bàyyeeku buñ ne 8 heures la ñuy dugg yenn saa yi sax 8 heures et demi lay ñëw wala mu dem ba 9 heures kon déjà lekk na ay heure jàmbur su demee ci liggéey bi léeg-léeg nga gis ko xam ne day toog liggéey bu yàgg mu jóg ne damay dem naani café boobu dina fa jël 10 minutes nit ñi toog di la xaar surtout nag comme ni ko imaam waxe woon démb ci jumaa ji nga dem ci bërëb yi nga xam ne dañ fay fayee ndox wala lii wala lële nit ñi ñëpp toog di la xaar nga dem nekk ci beneen bureau toog foofu di waxtaan dañ koy def nit ku nekk da nga war a respecter say client bu fekkente ne da nga tardé nit ñi ci loolu nit ki waroon am soxla yi mu mun a doxi munu koo doxi nga dem ba midi jot wala 1 heure nga ne arrêté nañ ndax heure bi jot na te pourtant yow ñëwuloo woon heure nit ñi yeewu fajar ñëw toog di la xaar nga dem di taxawaalu defoo li nga war a def ba heure bi jot nga arrêté wallahi yaa ngi dund àq yoo xam ne sa société bi nga nekk sax est ce que àq jooju mënul dem ba yegg ci moom kon kuy liggéey te nga bëgg liñ lay fay lew ci yow la nga ci ñëwante na nga ko dem ba jeex am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir ñuy def saboté ci liggéey bi am na ñoo xam ne da nga leen di wóolu ñii liggéey ci yow dem ba mu yàgg ñi sàcc liggéey bi ci yow dañuy xëy rek war la dem taxawal seen yëfu bopp waaye inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin gis nga kooku bu taxawee tamit day demam yàgg rek nga dégg ne fayit na tëj na parce que jaaru ko ci yoon léeg-léeg nga gis ko xam ne dañ koy jox liggéey wala dañ koy jox bërëb mu fay liggéeyee ñu am ci moom confiance mu xëy sàcc alalu waa ji dem yoram loolu yëpp dañ koy gis wala client yi ni ñu leen war a traité nga di leen maltraité comme niñ ko fi waxee sànq yooyu yëpp dafa am kon nag képp kuy liggéey da nga bëgg li lay fay lew ci yow boo ko joxee sa njaboot du doon poson ci ñoom fexeel ba yow benn xàq bu mu war ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn waay bu doon jaay yonent bi ñoo taxaw ci wetam ba mu yàgg yonent bi pëggal ko mu ne ko sooy peeseel ti nit sooy jaayee ci nit di ko peeseel nee na balance bi daanu na def rëñ nga ba mu wóor na daanu na ndax alal ji gën a lew ci yow mu ne bu fekkee da ngay peese pour jënd ci moom nee na bul xaar balance bi yegg buy yëngatu rek wala daanu ji rek yemale ko foofu ndax mu gën a lew ci yow te loolu yàlla da ci wàccee ay saaru lëmm waylu lil mutaffifin allazina ida taalu ala nnaasi yastawfun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun ala yazunnu ulaika annahum mabuusun kon nag lenn lu nekk dafa am xaq képp ku bëgg daal dërëm bi ngay am lew ci yow liggéey bañ la jox dem ci ba jeex la ca des nag yaag sa borom la maa ngi guddal di jéggalu bu baax a baax ndax kilifa yi toog fii ak photographe toog seen biir di wax du yoon aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi alhamdulillah